طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر يرفع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أتمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع
عليك صلاة الله ثم سلامه فعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله. damay présenté wu Ibrahima Faye riverain fi laa dëkk fii affaire bi amee suñu kër la jël beneen kër bi jëloog ñun fa la oto bi dugg fay mi ngi déroulé barki dem la fay am mardi ay 6 heures du matin la benn camion après julli rek benn camion bu ñaari xale doon dawal déraillé presque def 150 mètres terminé course am fii ci benn salon fekkoon fi benn ñaari xale yu doon nelaw ñaari nit ñu doon nelaw benn ku jigéen la ku nekk en état dans un état de grossesse très avancé ak mi ngi am benn 6 heures presque wala 5 heures 45 la arrive. mi ngi fekk ñaari nit benn soxna su wanu lor ak benn xale bu jigéen bu am 14 ans malheureusement am na ñaari victimes bien sûr une victime mortelle benn xale bu jigéen bu am 14 ans keneen ki ku jigéen ki jigéenu wérul la woon dafa wanoon lor dans un état de grossesse très avancé d'ailleurs. waaw ku xam Kër Ibra Niane histoire Kër Ibra Niane ak accident moom lu yàgg la man mii di wax ak yow sama maam bu góor 2009 oto moo daw ba fekk ko ci buntu këram fii laal ko mu ñàkk bakkan lu ñuy déplorer la population bi lu ñuy déplorer la xëy na nag kenn mënul fajal sa bopp mais ñu ngi woo autorités yi ñu dimbali ñu ci ay doo daan ay ralentisseurs c'est un cas très récurrent ay faits loo xam ne chaque jour mi ngi am fii te kenn du mënul fajal sa bopp nañ ci jóg wax ci dox ci balaa mbir mi di ëpp ay loxo. tey boo leen doon sàkku ndimbal tey lan lay doon parce que ci biir wax dégg naa ñu ne bu ngeen woowee sapeur def nañ lu yàgg pour ñu mën a ñëw assister yi nga xamante ne ñoo nekk. loolu problème la loolu ko fi fréquenté axe bii axe Thiès ba Bambey ba Diourbel ñëpp xam nañ ne sapeur pompier gendarmerie newuñu auprès de la population c'est une défaillance que nous regrettons d'ailleurs dañ leen di woo presque pendant 1 heure du ñu ñëw démb rek pour être précis démb toog nañ lu mat 1 heure 30 mënuñu ñëw en plus bi ñu ñëwee fii ils étaient sous-équipés indiwuñu benn matériel il a fallu que jeunes yi ñoo fi ne di def seen i pexe ba mën a sauver ndaw si mais sinon jéye mënoon naa am musiba mënoon naa am heureusement ba kenn ki mujj nañ ko sauver keneen ki moom moo ci ñàkk bakkanam parce que dañoo ñëw indiwuñu dara indi ay big ak ay feuilles loolu mënta sauver kenn malheureusement. moom dafa daw moom bi mu defee li mu def dafa def livrer boppam benn brigade mu ngi fii à 3 kilomètres dafa daw dem livrer boppam actuellement je ne sais pas s'il a été déféré ou pas mais dafa dem livrer boppam à la gendarmerie. non gisuñu ko kenn mënu laa wax sa foofu nii la mel wala xale bi ki ko doon dawal yu ndaw yuy manœuvrer lu def camion bi c'est presque mi ngi peser presque 40 tonnes di ko dawal c'est extrêmement grave day mettre en danger la vie des populations qui sont ici malheureusement nous le déplorons là aussi loolu foofu tamit dañuy jàmbat aussi ci autorités yi ñu am plus de vigilance ci kaw tali bi lu fi récurrent la lu fi am la loo xamante ni lu ñuy naqarlu la. waaw une présence plus accrue plus en tout cas réelle surtout des forces de l'ordre des forces de défense ñu gën a taral seen contrôle gën a jege population bi nekk fi benn ñaareel bi aussi ñu defal ñu ay ralentisseurs surtout à la sortie du village entrée bi am na mais fépp du am dañuy def fii bàyyi fii bu ko defee oto yi jógee Touba di ñëw di jëm Thiès pratiquement 100 presque 90 wala 80 la ñuy duggee ci village bi et là c'est déplorable souvent problème yi rek moo ci mujjee am malheureusement. te peut-être moom moo jël boppam en charge malheureusement il est entre la vie et la mort mi ngi hôpital régional bu Thiès malheureusement.
chauffeur bi amu ci moom benn information à part que mi ngi garde à vue fii brigade bu non xamuñu ko malheureusement ñu gën a taxawu population bi surtout les forces de l'ordre ak compagnie sapeur pompier yi fi nekk ñu gën a taxawu population yi ne fii te xam ne fii ay nit dafi dëgg te tout le temps fee yi dafiy am ñu gën a jege population bi ma gën a mën leen a taxawu benn ñaareel bi moom wax naa ko sànq mooy ñu defal ñu ay ralentisseur waaw. police benn brigade mu ngi fii ak 4 kilomètres 3 kilomètres mu brigade u Thiénaba Gare bi oui mënuñu ne am sécurité moo ñuy gënal buñ gënee am sécurité moo ñuy gënal surtout contrôle oto yi jaar fii axe bi Thiès Xombol fii oto yi fii la ñuy jaar mais buñ gënee am présence su force de l'ordre yi ci kaw tali bi dinañu gën a dimbali. عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشعر ضياء رسول الله للطرف يلمع بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أربع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أتمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم سلامه فإن فؤادي عندك الدهر أجمع عليك صلاة الله ثم سلامه.